أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين سدد لساني نور جناني صف أماني وزد بلائي ثبت جناني وسدد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi amaat nañu mbégte lool di jàkkaarloo ak yéen ci seen jotaay bii di laabire jànkat bi waaye dañuy tàmbalee ci ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mi dara tawul mu guddal fanu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke Bàlla te mu ànd ak wér ba li mu naal yépp yéene ko ngir liggéeyale ko Cheikhul Xadim mu am ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom fu mu gestoo gis ñu fu ñu gestoo gis ko mu mën a sumb yeneen naal tàmbali ko àggali ko te ñu ànd kook moom noonu nii lañuy ñaanalee sëriñ Amdi Moustapha ibnu sëriñ Moodu Menda mu fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Fall njëkk yaram ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér ba li mu naal yépp mu am ci lu koy njortam bi barakati Cheikhul Xadim noonu nii lañuy ñaanalee suñu yaakaar teeg ëllëg sëriñ Hamsatu Mbàkke ibnu sëriñ Chouaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lépp li mu yéene ci xasida yi ndax moom xasida yi ñooy léppam lépp lu mu ci yéene mu am ci lu kawe njortam ci barke xasida jaalibatul maraaxib nga xam ni mooy léppam macha allah noonu la ñuy ñaanalee njabootu Cheikhul Xadim gépp bàyyiwuñ kenn noonu itam lañuy ñaanalee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu képp koo xam ni rek Cheikhul Xadim moo la defar amaat nañu mbégte lool di jàkkaarloog soppe yi xarit yi mbokkum taalibe yi ak sama mbokkum jànkatu xasida yi ci seen jotaay bii di laabire jànkat bi duñu tàmbali mukk nag te duñ leen sant gërëm leen ci ni ngeen safoo jotaay bi ak ni ngeen koy toppee saa su ne jël ko seen def ko seen jotaay bopp jël ko def ko seen jotaay bopp jotaay boo xam ni saa su ne yéen a ngi koy topp di ko safoo di ñu ci xelal di ci def di ci def ay taxaw seetlu macha allah di ñu jox ay xalaat yu rafet ci jotaay bi ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax di leen ciy gërëm jotaay bi weesu dalaloon nañu sëriñ Modou Fall Zikrullah mu nekkoon jotaay bu am solo macha allah ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam sëriñ Modou Fall jotaay boo xam ni daanaka waxtaan wi ci ñaari xaaj lañ ko defee xaaj bi njëkk ñi ngi waxtaane woon li ñu naan appareil phonatoire maanaam cër yi nga xam ni dañuy jàppale baat ngir mu gën a ñoŋal liggéeyu jàngkat bi yëkkati gi muy yëkkati xaside yi cër yi nga xam ni dañ ko ciy jàppale ñaareelu xaaj bi ñu ngi ci doon waxtaanee ak sëñ Modou Fall
zikrullah nan la jàngkat bi di góorgóorlu fexe ba moom baatam. mu nekkoon jotaay bu am solo boo xam ni yaakaar naa ni bépp mbokk taalibe bépp jàngkatu xasida boo xam ni topp nga jotaay bi rekk am nga ci ay jàngat yu wér te it jëlee nga ci njariñ kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. du ñàkk nag laata ñuy dugg ci waxtaan wi ñu fàttali tuuti rekk ci lañu waxtaanee woon mu jëm ci appareil phonatoire di cër yi nga xam ni ñooy jàppale baat ngir yëkkati xasida gi gën a ñoŋ. du ñàkk ñu fàttali ci tuuti. jotaay bi weesu waxoon nañ ne baat moo mujj ci jàngkat bi muy kàddu di son bi ñuy dégg mu koy yëkkati looloo ci mujj. laata muy agsi foofu am na yoon wu gudd wu muy jaar woo xam ni cër yi ci participer cër yi nga xam ni ñoo ciy def liggéey bu am solo bari na. ñu ngi ko tàmbale woon ci abdomen di biir ñu xamaloon mbokki taalibe yi ni leen biirkat di abdomen lu am solo la ci njàngum yëkkati ndax kàttan bi nga xam ni jàngkat bi soxla na ko rawatina ci xaj yi yu sigg yi ak samp yi biir moo ko koy jox. kon mu nekk lu am solo. ñëwoon nañ itam bi ñu weesoo abdomen bi ci thorax bi di dënn bi nga xam ni moom it liggéey bu am solo lay def ngir mu àgg ci baat bi nga xam ni li nasaraan naan caisse de résonance maanaam riir bi ngay dégg ci jàngkat bi buy jàng daanaka thorax bi dënn bi moo koy jox. mu nekk kon lu am solo. waxoon nañ ni itam képp ku nga xam danga am ay jàngoro ci sa wàllu biir abdomen mu mel ni ay colique biir yu metti walla xëy na lu jëm ci ay reflux gastro-œsophagien dinañ ci ñëw ci kanam faw nga jóg ci góorgóorlu ci saafara ko lu ko mooy mën na gàllankoor sa ñànk. boo ñëwee ci dënn bi itam képp koo xam da nga am lu mel ni asthme walla ay bronchite nga xam ni ay maladie respiratoire la dafay jar itam nga jóg ci ngir sa njàng gën a ñoŋ. bi ñu ñëwee itam ci put gi ñaar lañ ci jotoon leeral muy larynx bi nga xam ni ñaari cordes vocales yi ca biir lay nekk ak pharynx bi nga xam ni moom mooy tax kàddu gi gën a leer. bi ñu weesoo loolu ñëw nañu ci jëmmi bopp bi ak xar kanam bi nga xam ni mën nañ ci jukki cavité buccale bi di gémmiñ gi nga xam ni làmmiñ bi lu ci am solo la ak dentition bi di bëñ yi ak lex yi nga xam ni dafay am solo lool ci articulation araf yi. du ñu fàtte itam fosse nasale yi nga xam ñaari paxi bakken yi nga xam ni lu am solo la ci génne son bi nga bëgg a génne ndax bu ñu fàtte ni socc sax daanaka boo ko defee sa njàngum yëkkati day jafe lool ndax ku dégg sa kàddu dina xam ni am na lu ci soppeeku. kon ci tënk loolu lañ jukki woon ci appareil phonatoire di cër yi nga xam ne dañuy jàppale jàngkat bi ci kàddoom ci baatam ngir lu muy def gën a ñoŋ. duñu jug nag di fàttali ne njàngum yëkkati moom ñaari xaaj la baatin ak saahir. baatin gi Cheikhul Xaddim mi nga xam ni mooy boroom xasida yi moo ko teel boppam dafay neex
ba yawmal xashiri. waaye nag du ñàkk ñu taxaw seetlu ci saayir si nga xam ni dama ko daan misaal saa su ne loolu bu sa yaram sutantee sax du ñàkk nga dem kër docteur ñu seet la bind la ordonnance nga dem pharmacie wut ay garab te du tee di nga ko booleeg ay ñaan yi nga xam ni sukkandiku da nga koy sukkandiku ci alquraanu karim ak ci xaside yi ngir wér gi yaram gi gën a mat. kon saahir ak baatin ñoo ànd. loolu lañ jukki woon ci jotaay bi weesu ci appareil phonatoire. ñaareelu xaaj bi nag ku ko bëgg teewlu muy moom sa baat maîtrise vocale waxtaan nañ ci lu yaatu ak sëñ Modou Fall Zikrullah. ku ko bëgg xool boo demee ci page Mouride 24 chaîne YouTube bu Mouride 24 di nga ko mën a xoolaat incha allah. ñu leen di xamal ni itam Mouride 24 am na application boo xam ni képp ku dem Play Store di nga ko mën a télécharger. mbokki taalibe yi tey nag ci seen jotaay laabire jàngkat bi waxtaan wi ci ñaari xaaj lañ koy def. xaaj bu njëkk bi jukki woon nañu appareil phonatoire ak cër yi nga xam ni muy cër yi nga xam dañuy jàppale jàngkat bi ci kàddoom ci baatam. waaye tey dañuy def taxaw seetlu ci abdomen ci biir. tey dañuy taxaw seetlu ci biir ban njariñ la amal jàngkat bi ak nan la ko mën a jàppalee ba li muy jàng ñoŋ. ñaareelu xaaj bi ñi ngi war a waxtaanee laabirante ci nu ñu mën a def ba gën a waggar xasida yi ñuy jàng ba xasida yi ñuy jàng mën noo jariñ tey ak ëllëg ci ñaareelu xaaj bi. kon ñu jukki lu ñu war a waxtaanee ci abdomen bi di biir. niñ ko waxee sànq biir di abdomen nekk na cër bu am solo ci jàngkat bi. cër boo xam ne mën nañ ne bu wérul rekk jàngkat bi daanaka njàngam mën nañ ni sax du mën a nekk. ndax kenn ku ci ne jàngkat bu ci ne na nga ko seet sa bopp. tey bu sa biir mettee di metti lool daanaka li lay mën a jàngaloo du yomb daanaka day jafe lool. kon liñ ci mën a jàngee mooy jàngkat bi tey biir fa la kàttanam bi muy yëkkatee xasida yi di bàyyeekoo. naam nag corde vocale yi doole mën na fa bàyyeekoo waaye kàttan gi nga xam ni moo mën a tax dëgg njàngam ñoŋ rawatina ci xaj yi nga xam ni ñoo xaw a siggi ak samp yi biir képp moo ko ciy jàppale. ndax ñu bare rawatina sama rakk yi ñi nga xam ni duñu jóg ci di safoo jotaay bi di ñu woo di ñu yónnee ay bataaxal ñi nga xam ñooy soog a tàmbali ci yëg njàngum yëkkati duma jóg ci wax ni jotaay bii ñoom képp ñoo ko moom muy sama rakk yi ak sama jarbaat yi nga xam ñi ngi soog a tàmbali njàngum yëkkati. man di leen wax ni sama rakk yi ak sama jarbaat yi njàngum yëkkati rawatina samp yeeg rawatina xaj yu sigg yi du baat moo koy def. boo xamee dëgg ni ngay jëfandikoo sa biir sa abdomen macha allah di nga samp walla nga xàjj na nga ko war a defee na mu waree te doo ca sonn. na fekk nga yor baat bu war a samp na xeetu baat yi tamit dinañ ci ñëw lu yaatu incha allah dinañ ñëw tamit ci alimentation lu yaatu waaye du baat yépp a war a samp
rawatina baat yépp ñoo war a jël samp ndax mën nga yor baat bu xëdd sax ñuy samp nga dugg foo xam ni xaj nga fa rawatina ci temps faible samp yi ndax samp dafa am temps fort ak temps faible temps fort mooy fa muy gën a kawee lu mel ni jël samp dafa metti foofu baat yu señ yi ñoo koy gën a jekku waaye ci diggante samp yi foofu boo yoree baat bu xëdd itam te liggéey ko na nga ko war a liggéeyee wala baat bu diggu doomu danga fay mën a xaj kon jël samp moom du ñëpp a ko war def borom baat yu señ te oyof ñoo ko war def ci loolu ñu leen di fàttali ni am na émission bu am solo fii ci Mouride 24 Serigne Chérif lii di ko def suñu xarit suñu mbokkum taalibe suñu mbokkum jàngkat bu tudd jotaayu jàngkat yi nga xam ni daaju xasida yi rek lañ ciy leeral kon na ngeen koy topp saa su ne mi ngi daw samedi bu ne di gaaw bu ne fii ci Mouride 24 bu juróomi waxtu jotee di 17h kon na ngeen koy xaar bu baax jotaay yi weesu su ma juumut mi ngi nekkoon ci wala xat karrab naa daaju sëñ Alxaaji Siise kon nga xam ni samp moom du ñëpp a ko war a def jël samp du ñëpp a ko war a def waaye samp moom jëmmi samp ñëpp mën nañ koo def ñi nga xam ni borom baat yu xëdd lañu wala borom baat yu diggu doomu amaana baat yi buñ ci ñëwee di ngeen gis ne lu yaatu la du xëdd ak diggu doomu ak seññe kese déedéet am na yeneen yu bokkut ak yi ñu xamoon ndax buñ ci egsee thème yi ñuy topp di ngeen gën a am lu leen leer ci loolu waaye tey bu fekkee ni tey borom baat bu seññ nga maanaam da nga mën a jël samp waaye am na nooy jëfandikoo sa biir da nga ko jël te doo ci sonn bu fekkee it borom baat bu xëdd nga wala borom baat bu diggu doomu booy def foo xaj ci samp yi wala foo xaj ci diggante xaj yu sigg yi boo xamee ni ngay jëfandikoo sa biir doo ci am benn gàllankoor loolu nag liggéey la laaj weesu doon nañ ko jukki ci jotaay bi njàngum xasida moom daanaka joma koy def njàng ba la gën a neex moo la gën a metti kon balaa ngay jukki naan nangam laa am jafe-jafe ci sama baat li nga war a njëkk a xam mooy baat dañ koy liggéey ndax dinañ ñëw ci jotaay yii di ñëw xeetu baat bu ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem nit nag booy soog a tàmbalee jàngkat bi booy soog a tàmbali fa mu war a yem doo fa àggagum lu néew nga ciy am walla xaaj bi la ca des muy ay octave da nga koy liggéey ba àgg ca dina gën a leer ci jotaay yii di ñëw incha allahu rabbi kon ñu xam ne biir kon di ab domaine lu am solo la ci njàngum yëkkati mënul ñàkk léegi nag fi ñu ñëw mooy laata ñuy dégg kàddu jàngkat bi biir moom ban liggéey la ciy def dafa am ñaari phénomène ñaari mbir yu ñuy wax inspiration ak expiration muy noyyi ak nokki booy noyyi da ngay dugal air oxygène booy nokki da ngay génne air gaz carbonique di CO2 ñaar yooyu mënul ñàkk jàngkat bi am ci maîtrise ngir njàngam gën a ñoŋ mës naa wax ni bari na jàngkat yi nga xam ni ñoom dañoo yaakaar ni dañoo am jafe-jafe baat fekk dañoo xamul ni ñuy jëfandikoo seen souffle
maanaam ni ñuy nokkee ak ni ñuy noyee lañ dul xam nga xam ne du ñu am fond foog ni seen baat moo am jafe-jafe fekk xamuñu nu ñu noyyee xamuñu ni ñu nokkee ma leeral leen ban rôle la ci biir di jouer ban liggéey la ci biir di def tey jii jàngkat bi bu waree songu xàbb boo nokkee maanaam nga jël oxygène am na benn muscle buy nekk ci diggante biir bi ak dënn bi bu ñuy wax diaphragme muscle la boo xam ni di cër boo xam ni mënul ñàkk ci jàngkat bi ñu ngi koy woowee ci nasaraan le muscle du chanteur ñu baree bari dañuy góorgóorlu ci di liggéey muscle boobu ci jotaay yii di ñëw dinañ leen gën a leeral nu ñu koy liggéeyee ci ay exercice de respiration yoo xam ni ku koy def di nga ci gis njariñ bu rëy incha allah diaphragme boobu ñu koy wax le muscle du chanteur boo nokkee day wàcc ba ci suuf bu wàccee day xajal ngelaw li mu jàll agsi ci poumon yi boo nokkee muy inspiration waaye boo nooyee génnee ngelaw li day yéegaat dellu ba fa mu nekkoon ngir ngelaw li mën a jaar amat yoon ngir génn ci gémmiñ gi walla ci bakken bi waaye nag loolu dafa am sew-sew bu ci ne nokki di inspiration bakkan moo koy def waaye boo ko defee gémmiñ rekk mën na laa indil jafe-jafe bakkan lañ koy defee waaye itam noyyi di expiration gémmiñ moo koy def bu fekkee da ngay bàyyi ngelaw mu génn di ko génnee say bakkan loolu it gënul bonul naam ci koo xam dara dalu ko waaye gënul ci ki nga xam ni dafa am ay jafe-jafe ay maladies respiratoires yu mel ni ay asthme walla ay bronchite ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon liggéey boobu la abdomen di def kon nga xam ni fa muy jaarale ngelaw ci trachée artère bi diaphragme bi di wàcc bàyyi ngelaw li mu dugg ci poumon yi ba ni nga koy bàyyi waatee di ko expirer loolu mënul ñàkk te bu génnee ci thorax bi mi ngi jëm ci larynx bi cordes yi mën a vibrer son bi génn kon nga xam ne fa muy njëkk tàbbee di abdomen bi mënu cee ñàkk bu fekkee nag sa biir dafa am ay jafe-jafe daanaka day mel ni dalay njett dalay fatt bu fekkee da nga am ay jafe-jafe biir sa biir di metti lu bari bu ko tayal demal kër docteur ñu seetal la ko bu fekkee itam li ñuy wax constipation daf lay faral di dal da ngay faral di seere ngeen baal ma ci kàddu gi waaye booy jàngale moom daanaka da nga koy wax mu leer ngir ñépp mën a xam li ngay wax bu fekkee daf lay faral di dal sa baat du normal sa kàddu du jàppandi bu fekkee itam sa biir day faral di jooy di génn ay gaz di def ay reflux gastro-œsophagien noonu la ko nasaraan di woowee nga xam ne loo lekk du gaaw a rees boole ko sa biir day jooy boobu nga teel koo saafara te xam ni bu yàggee mën na laa indil ay inflammation ci corde vocale yi ndax appareil phonatoire li ci doy waar mooy lépp lié benn bu ci am jafe-jafe rek day feeñ ci kàddu gi day feeñ ci corde vocale yi boo amee jafe-jafe biir day feeñ boo amee jafe-jafe dënn am na yu ma lim sànq ay asthme ak bronchite bu fekkee biir bi la nga am ay jafe-jafe lu mel ni di constipé lu bari di seere di am ay reflux gastro-œsophagien
wala amaana am hémorroïde nga xam ne dafa sonal jànkat yu baree bari dinaa ci ñëw. yooyu bu la dalee rek wala amaana nga angine di la faral di dal lu bari loolu it dinañ ci ñëw ci thème bi ñu war a jagleel put bi ndax tey ñi ngi ci biir bi abdomen bi bii di ñëw dañuy ñëw ci dënn bi ba ca topp ñu soog a ñëw ci put gi ak xar kanam gi bopp beeg li ko wër ba ci cerveau bi sax dinañ ci ñëw ban effet lay am ci jànkat bi nga xam ne cër yooyu benn bu ci manqué rek day feeñ ci corde vocale yi kon liñ ci mën a jàngee mooy jànkat bi dafa war bàyyi xel ci jëmmam ci lépp ci jëmmam kon bàyyi leen ko xel bu fekkee kon constipation daf lay dal lu bari ngay am ay reflux loo lekk du gaaw a rees wala liñ naan hémorroïde sonal la lool nga xam jamono ji dafa bari rawatina ci ñi nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg suñu mbokk tailleur yi suñu mbokk chauffeur yi ak jàngkat yi nga xam seen toogaay day yàgg hémorroïde daf leen sonal waaye daanaka ñu indi ci rek benn saafara ci koo xam ne dalagu la ndax bu la dalee moom jegeel kër docteur ñu fajal la ko traiteel la ko ba mu wér wala it ñi nga xam ni am na ñoo xam ne ñu xarañ ñoo xam médecine traditionnelle la ñuy def te maîtriser loolu dosage bi ndax médecine traditionnelle itam loolu jafe-jafe la ci dosage bi yan dose yi ñu lay jox bu fekkee ni ki lay jox ay garab xamul dosage ba mu la war a jox mën na la jural jafe-jafe yu bare ci say organe épurateur rawatina ci rein yi nga xam ni bokk na ci organe yi segg deret ji mën na la ci indil ay jafe-jafe ba jox la waliyaasu billaahi lu ñuy wax insuffisance rénale ak yeneen kon da ngay jege médecin traditionnel boo xam ni xam na dosage jàng na ko waaye ñu jox leen benn saafara boo xam ni macha allah ñu ngi ko jëlee ci suñu wéyjur wu jigéen soxna Koura mu Sëriñ Fàllu nga xam ni médecin bu mag foofu ca New York la doon waxtaanal mu laabire ko ci ni ñuy mën a def ba boo amagul hémorroïde suñu borom mën na laa dimbali ndax suñu borom mooy tege tawat mooy tege nattu waaye nag jaam bi moom day sabablu boole ko di ñaan yàlla suñu borom musal ko muccal ko mu wax ko ni moom docteur bu mag boobu ne ko ku bañ mu dal la de del faral di naan ndox mu bari kon sama mbokk jàngkat yi solution ngokk amaana nag buñ la nee dil naan ndox mu bari dangay xaar ba mar te nag wax dëgg yàlla warul demee noonu mbokki taalibe yi nit ki foo demee ba mar rek xamal ni sa organisme mi ngi signal rouge mi ngi lay signaler ni dama manqué ndox mu def ci yow yëg-yëgu mar waaye waroo xaar ba mar ngir naan danga war di naan lu bari ci bis bi gën ngaa néew war ngaa naan 2 litre kon loolu war nañ ko bàyyi xel kon ku lay gën a naan moo lay gën a moytu tawat googu di hémorroïde am na loo xam ne itam dafa jar bàyyi xel bu ñu agsee ci alimentation bi dinañ ko gën a jukki sama mbokki jàngkat yi bëgg ngeen seen baat ñoŋ kon ci seen biir di abdomen bi na ngeen moytu yii nga xam ne ay habitudes yoo xam ne dañ koo tàmm nañu moytu di guddee lekk ndax bis bu ne ma ni ndawal lu baax la
fer la lu baax la li ci nekk ci ferñeent bari na waaye bu fekkee ne da nga koy lekk 1 heure du matin 2 heures du matin te boo ko lekkee doo doxantu da nga koy lekk rek dallu mën na laa indil jafe-jafe yoo xam ni amaana mën naa indi gàllankoor yu bare ci sa wér gi yaram waaye rawatina ci sa njàngum yëkkati lekk ba noppi itam teg ci lu sedd mën na la indil jafe-jafe ba hémorroïde dal la ndax boo lekkee teg ci lu sedd day yéexal digestion bi boo doon digérer ci ñetti waxtu di nga àgg boo deful nàng ci juróom benn wala juróom-ñaari waxtu soo ko digérer ndax day dëgëral ñam yi te ñam yi lu ñuy gën a dëgër seen digestion di gën a yéex kon la ca gën mooy boo lekkee ba noppi teg ci lu tàng tisane wala thé yoo xam ni dina gën a yombal ñam wi rees kon loolu it ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax kon xaaj bu njëkk bi lii lañ leen indiloon njariñu biir ci jàngkat bi kon maa ngi leen di ñaax sama mbokki jàngkat yi képp ku ci am jafe-jafe ci sa wér-gu yaram sa wàllu biir moo xam reflux la wala constipation di la dal lu bari wala ngay faral di lekk mu yéex a rees wala hémorroïde dal la na nga fexe ba jug ci ba traité ko incha allah ku ci góorgóorlu ba traité ko di nga jotaat beneen kàttan ci sa baat te di nga ni waxoon naa la ko kon mbokki taalibe yi ñu may leen benn xasida béggale leen ko dellusiwaat ci ñaareelu xaaj bi incha allahu rabbi kun kaatiman li duri wal busatana xasdan wada lul jila ya mutalimun kun kaatiman li duri wal busatana xasdan wada lul jila ya mutalimun jërëjëfati sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé mi nga xam ne moo fare ci technique bi ci macha allah xasida gu neex googu mu ñu dëgtal nga xam ni daara nuuru daari ni si kabri 10 ñoo ko jàng ñu ngi leen di siyaar bu baax waa daara ji yëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di leen jox gën gaa màgg wàccuwaay kon mbokki taalibe yi ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bi ñu jukkee xaaj bu njëkk bi ñu doon waxtaanee njariñu biir ab domaine ci njàngum yëkkati ñaareel bi dama bëgg ñu laabirante tuuti ci nees mën a def ba gën a waggar xasida yi nan la jàngkat bi mën a def ba gën a jariñu ci xasida yi ñu leen di xamal ni nag soññe gii di laabirante gii ñuy def ñu ngi ko njëkkee ci suñu jëmm yi suñu jëmm yi lañ ko tàmbalee balaa ñu koy àggale ci yéen ndax xasidakat dafa nekk mbind mu suñu borom gërëm xasida Cheikhul Xadim mbind mu suñu borom gërëm la mbind mu suñu borom màggal la ndax li bal sachin min asachin qabilta qasaidi kama laha bajjalta baatu bajjalta mooy màggal kon suñu borom ma ko màggal ginnaaw bi ko suñu borom màggalee sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam di xaatimi nabiina wa imaamil mursalin di sayyidil awwalina wal axirin di taaha yaasin moom it màggal ko yaa rabbana salli ala man kasali qad qasala muhammadi man bajjala qasaidi wa sallimi kon baatu bajjalaa ñëwati na kon lu yàlla mbind mu suñ borom subhaanahu wa taala gërëm gën gi mbindéef ki nga xam ni lépp lu ñu sàkk wala képp ku ñu sàkk jëmmam ji moo tax màggal ko ba noppi Cheikhul Xadim wax ci ay kàddu yoo xam ne moo ko waxal boppam kenn waxuluk ko ci màggaayu xasida yaakaar naa ni ñu war a gën a xoolaat suñu toogaay suñu diggante ak xasida ndax ñu ñëpp jàng nañu tuwasilu aqlaami ilallaahi aabida bila xalwatin wallahu abgha kama aghna nga xam ne xasaayid yi Cheikhul Xadim suñu yaakaar teeg ëllëg bind dalay àggali ba sa boroom ci lu dudul jar ngay dugg xalwa nga xam ni mag ñi dañ daan daj lu metti laata ñuy àgg ci seen boroom ci ay xalwatu yu metti yoo xam ni day jël ay fan yu bare bari sëriñ bi ne la boo ko sellalee dëggal ko dalay àggali ba nga sës rëkk ci sa boroom ci lu dul jar ngay dugg xalwa kon mbokki taalibe yi ndax ñun xam nañu xasida kon nag war nañ ko gën a waggar ndax waxoon na ni fonk leen sama xasida yi ndax dafa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox mu nekk lu doy waar xasida yi mooy samay tànk ñooy samay tànk te ku topp tànk bu yàggee nga gis jëmm ji Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke Balla yàlla na fi yàgg te wér nee na yoon yi jëm ci yàlla bari na lool waaye xasida yi moo gën a gaaw gën a noppale nii la ko waxee moo gën a gaaw gën a noppale mu ni boo bëggee am sëriñ bi jàppal xasida yi boo bëggee xam sëriñ bi jàppal xasida yi boo bëggee gis sëriñ bi yaqazatan laa manaama jaxaran ci lu dul ay gént jàppal xasida yi boo bëggee am ngërëmal sëriñ bi jàppal xasida yi kon mbokki taalibe yi maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu gën a waggar xasida yi amaana nag bëgg nañu xasida yi lool murit yi jànkat yi bëgg nañ ko lool fonk nañ ko lool am nañ lool cofeel ci xasida yi waaye fi may gën a soññee sama jëmm ji di leen soññ mooy ci waggar gi maanaam ni ñuy jëfandikoo xasida yi dama ciy jukki rekk yenn jëfin yoo xam ni amaana suñu borom day dogal ñu ci teg suñu bët di leen ko laabire yéen ndaw ñi dañuy gis jànkatu xasida boo xam ni amaana mën na ci sax bañ a bàyyi xel day jël xasida lem ko comme ni ñuy lemee journal dugal ci biir poosam dugal ko ci biir poosam ci jibaam loolu mbokki taalibe yi nañ ko moytu bu baax a baax ndax sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Saalihu Mbàkke mës naa dégg ci ay kàddoom mu ne xasida Cheikhul Xadim boo ci jël jëmm la boo ca jël nag jëmm la jëmm juy dund na yow di jëfe ndigalu Cheikhul Xadim boo ca mokkal jëmm ja taxoon na ak yow te du tàggoog yow kon jëf la joo xam ni ñu bari sax duñ ci bàyyi xel waaye nañ ko moytu lem xasida
ba mu ndaw dugal sa biir jiba loolu amaana gënul ci ñiñ ko sañ a wax. bu ñu bëggee xasida mu jariñ ñu faw ñu xool yan anam lañuy jëfandikoo xasida ndax dégg naa ci sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu mu ni ku lay gën a teewlu xasida moo la ciy gën a jariñu. amaana ki nga xam dafa toog di yëkkati xasida wala di ko durus foo xam ni coow li bari na lool amaana teewlu ba mu war a am du ko am kon ñu ngi soññee itam bu baax ci teewlu gi ñu war a teewlu bu ñuy yëkkati xasida yi ndax sëriñ bi mës naa toog njaareem ñu yëkkati xasida yi ak ay kilifa duñu tudd nag turu kilifa yi am benn kilifa bu ci am yóbbante bu ko benn ndaw doon wax mu ni ko diw moom sëriñ bi bàyyi lañ bu ñuy yëkkati sama xasida yi ngeen di ci bërëxal lu ci bokkul ku ko ci bàyyiwul malaayka yi dinañ la bërëxal biir safara te duma ci mën dara wala yaasu billaahi kon loolu doy na jàngale doy na tegtal. sëriñ Abdul Hakim Mbàkke mi nga xam ni ibnu sëriñ Muhammadul Bashir ibnu Cheikhul Xadim mi nga xam ne ñëpp xam nañ fi mu tegoon xasida yi moom mi nga xam ni ci kàddoom gu sell moo ni woon liggéey Cheikhul Xadim du jàmbaar dañ la koy dimbalee kon képp ku koy def na nga ko sante te gën a sante yàlla te gën cee góorgóorlu képp kuy liggéey Sëriñ Tubaa rawatina ci xasidaam yii na nga ko sante suñu borom julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu la boole Cheikhul Xadim te gën cee farlu. sëñ Abdul Hakim mës na wax ci kàddoom gu tedd gi yal na ko suñu borom dolli ngërëm ak i xéewal mu ni fu ñuy yëkkatee xasida yi nga teewlu ko nanga ko war a teewloo nee na fañ lay falee doo ko fekkee waaye bu ñuy yëkkatee xasida yi nga ciy dugal loo xam ni bokk ca di ko ci bërëxal maanaam di wax yoo xam ne jotewul ak dara ak njàng mi nee na fañ lay follee doo ko fekkee kon mbokki taalibe yi nañ ko bàyyi war xel kon waxi Sëñ Sam Mbaye gi day ñëwaat ci la gën a jariñu ci xasida mooy ki la koy gën a teewlu ba ci durus ki nga xam ni duñu dugg nag ci pas-pas yi déedéet ndax nit ki mën na nekk durus foo xam ni sax bari na mbooloo waaye mu wéetal sëriñ bi wéetal goo xam ni mën na bañ a xam sax li xew ci li ko wër mën na ko bañ a xam ndax pas-pasu murit deesu cee dugg kenn ku ci ne amaana sa digganteeg Cheikhul Xadim dugaloo ca kenn waaye waxi Sëñ Sam Mbaye gi dafa am lu muy wundu boo déggee mun la ku lay gën a teewlu xasida yi moo la cay gën a jariñu ki nga xam ni dafa toog ci barab bu wéet bu laab sol ay yére yu laab yu lew te xasida goo xam ni itam ñaqam la ko jëndee walla ñu fàggul ko ndax ñu itam nga fekk xasida ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Cissé mayu la ko nga jël ko gàddu yóbbu waxuñu boobu ndax sëñ Tuubaa mës naa toog njaareem wax mag ñi kenn ku ci ne na nga dem indil ma xasida yi nga jot a am te nga moom ko loolu la ca teg kon ñu nga xam ne xasida gi nga xam ne yaa ko fàggul sa bopp wala ñu jox la ko àddiya googu lañu wax waaye du xasida goo xam ne amaana danga koo àbb ci nuñ ko mën a waxee waxin wu rafet nga toog ci barab bu laab
barab boo xam ni amaana laab na lool, yére ya nga sol itam laab, sa jëmm itam laab, nga laabal sa jëmm, toog jublu penku, jël xasida gi laal gëtt gu neex, gëtt mooy parfum, laal gëtt gu neex mel ni uud walla sikki, wéetal sa jëmm, wéetalal Cheikhul Khadim sa jëmm, jàkkaarloog moom durus li nga bëgg durus. teewlu boobu du bokk ak mukk nag ak ki nga xam ni fu ko fekk rek mu def ko fa. teewlu yooyu du ñu mën a doon du benn, déedéet. kon ki la ciy gën a jariñu mooy ki la koy gën a teewlu. ba ci njàngum yëkkati, balaa muy àgg ci xolu kenn ba muy daanu jël walla mu tooyal xolam, ndax daanu jël itam du ñëpp koy def. am na ñoo xam seen xol day tooy lool waaye daanaka nañ koy manifester du bokk. ñenn ñi amaana seen rongoñ rek mooy tuuru. am na ñoo xam nag daanaka du ñu mën a téye seen jëmm, ndax kenn ku ci ne ak xasida jeexit bi muy def ci yow. waaye yéen ñi koy jàng walla yow mi koy jàng, bu fekkee njàngum kenn ngay jàng, bu tàbbiwut sa xol, mel ci sa xol noo xam ni dugg na sa xol, yéene ju sell nga ko yëkkatee ak jublu ci rek, mel ni ku jàkkaarloo Cheikhul Khadim suñu yaakaar teeg ëllëg, bu jugewul sa xol du mën a tàbbi ci xol. kon loolu it dañ ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mbokki taalibe bi yëpp ñu koy def rek ngir jëmmi sëriñ bi, te xam ni ku ci am ngërëmal sëriñ bi ci xasidaam yii kenn du la ñee tey, kenn du la ñee ëllëg. sëriñ Abdul Ahad Mbàkke sama turandoo bu baax bi leeral na ko ci ay kàddoom. dama doon liggéey Cheikhul Khadim ba samay morom raw ma, bët mus koo gis, nopp mus koo dégg, te bët du ko gis, nopp du ko dégg. kon nañu sax ci di ko liggéeyal ci xasida yi, waaye li wajillaahi taala nag, ngir jëmmi yàlla, ngir jëmmi boroom xasida yi. kon nañu xool bu baax barab yi ñu koy defee, ndax barab bu bari coow loolu mënee su cee yëkkati xasida, déedéet. barab boo xam ne itam laabul mënee su cee teg xasida, ndax léeg-léeg nga gis basang bu laab waaye léeg-léeg nga gis basang boo xam ne amaana laabul. loolu da ngay wut moquette si jaadu yu yaatu yi nga teg ci soog a teg xasida yi. fu ñuy toog itam kenn du fa teg xasida. toogukaay boo xam ni doomu aadama moo fay toog mënee su cee teg xasida. xasida des koy waggar, kéem na nga ko waggaree, na nga ko fonkee, noonu nga cee jariñoo. kon nañu xool barab yi ñu teg xasida yi, nañu xool itam barab yañ koy yëkkatee, nañu xool itam fa ñuy denc xasida yi. ndax damay faral di wax naan kenn ku ci ne ci ñun barab ba ngay tëdd di nga ko defar ba mu yees, di nga ko bale, di nga dindi lépp loo xam ne rek amaana salte la bu fa nekk. waaye léeg-léeg nga gis koo xam ni fa xasida yi nekk daanaka poussière rek boo ñëwee moo lay njëkk gane si. boo ñëwee poussière moo lay teeru. te xasida yi moom loolu gënu ca. kenn ku ci ne fa ngay denc say xasida war nga farlu ci di ko yebbi, di fomp xasida yi ak tissu bu laab bu set. boo ca noppee nga jël gëtt gu neex, gëtt goo xam ne amaana sax du dem sa yaram, ndax xasida yi jar nañ lu ko ëpp. war nga mën a jël gëtt goo xam ni
yow du dem sa yaram xasida yi rek nga koy beral mu nekk gëtt gu goo xam ni rek neex na te tolloo na ak sa doole ndax doole it yamut boo fompee xasida yi ba noppi nga tuur leen gët laabal fa nga leen dencoon soo ko dugalaat xasida yi loolu lu war la ndax bëri na aajo gooy bëgg di ko sàkku ci suñu boroom ci barki sëriñ bi ñàkk jox cër xasida yi rawatina fa nga leen di denc di leen bàyyi ba ñuy pënd loolu bokk na ci li la gàllankoor te yëgoo ko kon loolu buñ ci tayal mukk ku ko mën a def bis bu ne na nga ko def bis bu ne ku ko mën a def ñaari fan yu ne na nga ko def ko ñaari fan yu ne ku ko mën a def benn yoon ay bés bu ne muy benn yoon par semaine na nga ko def waaye kenn ku ne doon nangu fi nga tëdd di pënd kon war nañ waggar xasida yi ak alquran fan leen di def ba muy mucc ayib amaana fi ñuy jeexalee nag mooy ni ñu mën a def itam ba jariñu ci xasida yi rawatina ci wàllu maxaarijul xuruf ndax dinañ ko beral jotaay boo xam ni maxaarijul xuruf rek lañ ciy waxtaane insha allahu rabbi fas yéene cee dalal boroom xam-xam bu mag insha allah waaye itam li lay dimbali bokk na ci li nga xam ni day ëmb njariñ mooy nees mën a def ba di ko tudd ni ko sëriñ bi bëggee te loolu kenn ku ci ne mënees na cee sonn waxuma nag interférence linguistique yi nga xam ni day am ci langue yi ndax am na tund yoo xam ni bokk na xaraf yi ni ñu koy tuddee xarafu do boo demee diggante Bawal ak Kajoor ñoom xamuñu baatub do la lañu xam moo war nga dégg yenn jàngkat yi yaa mukkirma lay fi jaaran kaana aw zaara lañ lay wax loolu tekkiwul ne ni ñuy tuddee xarafi du noonu déedéet dafa am lu ñuy wax phonétique langue boo gis ci àdduna am na phonétique wolof am na phonétique français am na phonétique anglais am na phonétique phonétique mooy xaraf yi benn par benn niñ ko tëggee à l'origine te war ko tuddee loolooy phonétique léegi phonétique gu xëy na làkku ba arab ci tund woowu amuñu do la lañuy wax duñu wax do waaye xëy na ñi nga xam ni am nañ tawféex dem jàngiwaat ci yenn université yu mag yi ay Égypte ak wala Tunisie ak yooyu wala Makkatal Mukarram xëy na loolu jubbantiku na ci ñoom wala xëy na itam lu ñuy gën a dem rek loolu it waa tund yooyu dañ ciy gën a bàyyi xel ndax bari nañ tey daara yi nga xam ni ñu ngi biir Touba macha allah daanaka concours yu mag yëpp alquranul karim ñoo koy jël fii ci Afrique ak coupe du monde récital Coran ñu leen ciy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon nga xam ne lu ñuy gën a dem ñi ngi ciy gën a bàyyi xel te doo googu bu ñu ko waree tudd doo la ñuy wax te amaana bu njëkk mag ñi lay fi jaaran kaana ozara bu ñu waree wax doo la ñuy wax waaye ñu xam ne du njuumte déedéet tund woo dem rek daf leen di dal boo demee suñu mbokkum alpulaar yi baatu xarafu qo day jafe ci ñoom ndax seen làkku tund xarafu qa baatub qa daanaka amu ci noonu la mel boo ko jëloon tey ci làkk yu bare danga koy gis
boo déggee ma ne fonetiku làkk ba nag mooy làkk tund walaay wax tey boo jëlee làkku alpulaar pulaar boo jëlee làkkum pulaar baatub xa pour nga génne ko ci du yomb tey buñ mën nañ jël exemple yu bari kon ñoo xam ne du njuumte waaye kenn ku ci ne bu ci góorgóorloo di nga doon jàmbaar ci maxaarijul xuruuf ndax am na xaraf yoo xam ni dafa nduróote wuute lu mel ni xa xa ak xa bokkul lu mel ni a ak xa bokkul yooyu yëpp kenn ku ci ne ci ñun rek boo ci góorgóorloo xool koo xam ni amaana sa mbokkum taalibe la mën na la ci jàppale ba nga gis wuute yi ci diir bu gàtt mën nga ko saafara ba ni ko di ko jàng ni ko sëriñ ba bëggee incha allahu rabbi kon ci ñaareelu xaaj bi mënu woon ñàkk ñu jukki tuuti rek ci laabirante nees mën a def ba gën a waggar xaside yi gën ko fonk ngir gën cee mën a jariñu ñu ñëpp ñu am ci ngërëmal Cheikhul Khadim kon du ñu yëkkati jotaay bi mukk te sant ñu suñuy kilifa saa su ne di ngeen koy dégg samay kàddu may tudd sama wéjuru jigéen mi nga xam ni amaana mooy suñu sëriñ du suñu gàllaaj di suñu lépp macha allah di soxna Kura si soxo mu sëriñ Fàllu mu Cheikhul Khadim nga xam ni mi ngi fële ci Touba New York di liggéey Cheikhul Khadim ci jumaay Touba New York nekk jàmbaar joo xam dara ñoru ko lu dul liggéey Cheikhul Khadim dara ñoru ko lu dul alquran xaside yi liggéey soxna Jaara Buso ak njabootam nga xam ni dara ñoru ko lu dul macha allah tabax jàkk ak juma ak daara alquran ak am taxawaayu am solo ci bis yi nga xam ni ñooy bisu yoonu murit di bisu lislaam nga xam ni jàmbaar la ci màggal Tuuba 18 safar leylatu mawlidi nabi leylatul qadri màggal poroxaat macha allah liggéeyal addiye Cheikhul Khadim rek moo ko tax a sonn moo tax muy sonn kon ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñu bokk fi yàggandoog moom macha allah di ziar itam baax suñu papa Serigne Modou Kane taalibe maam Cheikh Anta Mbàkke boroom ngërëm ak dërëm ndax amaana moom ni ko Serigne Abdoul Ahad Mbàkke waxe woon rek ne maam Cheikh Anta dey ngërëm gi moo jiitu dërëm gi waaw ndeysaan borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom daanaka màggal Daaru Salaam li ci deseti bariwul ngir mu agsi yàlla nañ ci àgg ak jàmm insha allahu rabbi di sant bu baax a baax itam waa daara Nuuru Daarayni Sicap Rydis yépp mag ak ndaw góor ak jigéen di jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxo jëwriñ Ahmadou Murid Cuun nga xam ni suñu kilifa la suñu jëwriñ la ak jëwriñ alaaj sëriñ Ba ñu jottali ko waa daara ji yépp bàyyiwuñ kenn macha allah di ziar bu baax a baax itam suñu kilifa suñu taawu kër ki nga xam ni mooy suñu baay tey di sëriñ Cheikhul Khadim Cheikhna Cuun macha allah sëriñ Cheikhul Khadim Cheikhna Cuun mi nga xam ni suñu kilifa la mat ko lool ñu koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam di ziar bu baax itam suñu papa sëriñ Baba Kumba Cuun ak waa kër gi yépp bàyyiwuñ kenn di ziar mbokki taalibe yépp di ziar sama njabootu bopp bàyyiwuma kenn di leen jox seen wàccuwaay di ziar képp ku nekk Murid 24 di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Alxaaji Njaga Géy
bi nga xam ne mooy boroom kër gi di ci toftal Serigne Kosso Sey mi nga xam ne mooy chef du personnel ak mbokki taalibe yëpp bàyyiwuma kenn góor ak jigéen macha allah amoon mbégte lool jàkkaarloo ak yéen di leen dëgtal beneen jotaay ci seen émission bii di laabire jàngkat bi ni ma koy faral di waxee saa su ne rek lépp luñ ci juum ci kàddu na ngeen ñu ko jéggal lépp luñ fi wax te matul na ngeen ko mottali fa ngeen ne te xam ni annaasu muxtalifoon suñ boroom moo bind nit te doomu aadama yëpp yamuñu déggee ni itam yamuñu kon luñ ci juum rek na ngeen ñu ko jéggal lépp loo xam ne itam wax nañ ko mu ëpp walla mu doon lu matul na ngeen ko mottali te jéggal ñu ko fii lañuy daanelee suñu kàddu di leen ñaan ngeen abonné ci Mouride 24 ci YouTube te bës cloche de notification bi ngir lu Mouride 24 dugal rek ngeen bokk ci ñi koy njëkk seetaan ndax Mouride 24 télé la boo xam ni dans l'univers de la Mouridia dara tax ko jóg lu dul liggéeyal l'islam liggéeyal yoonu Mouride liggéeyal Cheikhul Khadim am na ay émission ay jotaay yu mucc ayib ñu ngi koy jukki ci télé bi ngeen ànd ceeg personnel bu dynamique personnel boo xam ni kenn koo ci jël rek da ngay gis ci moom bëgg la muy def ak pas-pas bu wér macha allah kon ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci Mouride 24 te bës cloche de notification bi te application Mouride 24 bi nga xam ni mi ngi soog a génn te kenn ku ci ne mën ko télécharger Play Store yéen ñëpp na ngeen ko télécharger ngir émission yëpp incha allah di ngeen ko fekk foofu ci application bi kon fii la jotaay bi di buuree ñu leen di jox dig daje incha allahu rabbi dibéer bii di ñëw incha allah ci mbaaxub yàlla ak yonent bi Cheikhul Khadim ci juróom-ñetti waxtu 18h incha allah wa axiru daaweehumu an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati borom tubaa eskay borom tubaa cey borom tubaa moromantewul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu